asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokk yi ñuy topp ci internet bi rawatina ci chaîne bu muy Serigne Djily TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziara di leen baal àq di leen baalal xaq di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daara yi ne di ko sàkku ci yéen mbokk yi dañoo dikkaat ak yéen ci gént bor bis ni démb ñu ngi ci doon tàmbalee wax waaye incha allah tey ñu indi ci ay tegtal yu gën a yaatu ngir ku gént lu xaw a nuru lu mel noonu rek xam ak junjam ku gént ku nekk barsaq mu bari ay bor loolu ñaari dana tekk ay àq yum ameel ay nit kuy ñaanal njéggal ku faatu nga gént ñu koy fay ay bor loolu ñaare dana tekki ñaan gu nangu dana tekki màndargam ijaaba ku gént ku faatu mu ne la demal ci diw mu lebal ma nangam loolu mën naa tekki ay bor moom mi faatu mim ko yoreel mën naa tekki lum seqoon ak moom loo xam ne bëgg na ko leeral ci ginnaawam ku gént ku faatu ñu koy sesiir maanaam di nangu alalam ngir fay ay boram loolu ñaare bàkkaar yu bari dana koy waral ak ay àq yu bari yuñ koy topp yu mel noonu nag ñaare ku mata ñaanal lay doon ku mata geneen ay sarax ku gént ku faatu mu lay leb loolu mën naa nekk kenn ci moom mi faatu ay mbokkam wala kenn ci jegen ñaaleem wala kenn ci xaritam wala yu mel noonu ñëw ci yow di la leb comme ñaare ngay gént ku faatu mu faatuwaat loolu mën nay tekki kenn ci jegen ñaaleem ku fi bàyyi ko mën naa tekki it ku soxla ndimbal moom mi faatu ku soxla ay ñaan kuy ñaan aaju gént di leb nit ñi ñu lay lebal loolu ñaari dana tekki màndargam ijaaba bu fekkee ko xam ne day listixaar lu mel ni sëy moo xam ko góor ki la moo xam ko jigéen ki gént di leb maanaam mu gént di leb nit te lebalu ko loolu ak ngàntu la ku gént am bor yu bari yu mu mënta fay loolu yett mën na ko waral bàkkaar yu bari ñàkk guy dikk ci moom coono ak i bori jaamu yàlla bori julli bu dee ko xam ne listixaar nag barab wala palaas wala kër wala yu mel noonu gént ñàkk bay leb nit ñi loolu ñaare dana tekki ak dellu ginnaaw bu dee ku tawat bu génte ñu fayal ko ay borom yépp xam nga feebar moom ñaare tawat am na yenn xeeti tëra yu yàgg yoo xam ne yooyu ak raxas la ci suñ borom jublo te ñaare bu setee rek day daal di faatu yooyu nag ñu bare bari duñ ko xam fekk boobu ndimbal la ndax ñu raxas la fii moo gën ñu lay raxas fole kon yu mel noonu bu fekkee moom mi tawat da ko gént wal ñu géntal ko ñu fayal ko borom yépp ñaara dana tekki ak set ci moom te ci gën a bari du yàgg sax mu daat fii bàyyi ko ci yu mel noonu ku sangoo saafara maanaam sangoo gàllaaj wala yu mel noonu ba tey gént nit ñi di ko fay loolu dana tekki màndargam gàllaaj bu baax goo xam ne day tegtale ak ubbiku yooyu mat naa bàyyi xel bu baax a baax kon mbokk yi lii lañ leen indilaatoon ci gént ay bor incha allah muy màndarga yoo xam ne waxtu boo génte lu ko nuru wala lu ko jege mën naa bokk ak moom ay tegtal ndax gént moom du
nekk du nit ki moo koy préparé lu ko yàlla di wan la ak nim koy wane ak fi mu ko bëgg a fi mu ko koy wane. kon mbokk mi ma lay fàttali ngay wéy di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi ndax bokk na ci li koy yëkkati